élection législative nekkul candidat mais mu boot candidature gaayu campagne présidentielle mu génn prison dem campagne bii moom mooy génn campagne ak boppam nekk tête de liste bulletin yi photo président Ousmane Sonko moo ciy nekk moo su ma gisee ay yenn patriote di am ay doute di am ay xalaat di tiit daf may def ay ree c'est parce que xamuñu politique moo tax da nga leen di comprendre photo président Ousmane Sonko mooy nekk ci liste yi mooy nekk ci suñu bulletin Pastef mooy nekk ci kaw Sénégal gépp xam ko ñu liggéey bu rëy ci àll bi ci lu jëm ci engrais lu jëm ci jiw yi mbay mu rafet am baykat yi kontaan àll bi kontaan gars yi dañ leen di dóor ci ville yi dóor leen ci village résultat village bu génnee ville yi génn après ci la ñuy comprendre en plus ils ne sont pas encore prêts ñu ci bëri dañoo daanu ci élection yi passé ndax li ñu amoon ci xaalis dañ ko cay def nar a ñëw ci élection législative yi nii amuñu dërëm bu ñu campagne pare wuñu moo tax ñu dem doon saboté ba pare ñenn ñi nag instant bi nii yàkkam bëgg nañoo nekk député pour am immunité parlementaire nga xam duñ leen gaaw a topp ñenn ñi loolu moo tax ñuy rey seen bopp te sénégalais ngeen def seen bopp ni képp ku ci bëgg enquête yi dem ku ci bëgg amnistie bi nga xamante ni Macky Sall da koo def pour aar boppam aar ay nitam ku bëgg mu deñ parce que waa Benno yi buñ sañoon buñ amoon tey majorité amnistie bi du mus a deñ waa Benno bis buñ amoon majorité à l'Assemblée nationale amnistie bi du mus a deñ ba pare waa Benno en fait ñoom ñoo fi nekkoon député te gis nañ li ñu def ci assemblée sénégalais duñu leen voté Sénégal dañoo mën a voté gis nañ li waa Benno Bokk Yaakaar def ci assemblée nationale bi léegi ndax sénégalais yaakaar ngeen ni ñoom ñooy dugalaat waa Benno bi assemblée nationale c'est pas possible donc dem leen ngeen jëli seen carte d'identité yi te suba dinaa ci wax gars yi nañu dimbali liggéey ak waa poste jox leen carte d'identité yi waa poste distribuer carte d'identité booy yi te nañ ñu dimbali yenn booy xuma yan possibilité la ñuy def ba booy mën a voté mais ñii dinañ leen dóor yi métti yu raw liñ leen dóor 54% yi dañ ko wàññi mais ëpp na ko man loolu laa gëm te entre temps am na yeneen parti yoo xam ne ñoo nañu rejoindre ñu président Ousmane Sonko nekk tête de liste photo nekk ci bulletin yi ñii amuñu fu ñuy jaar donc man daal damay bëgg rek nañuy campagne ci dëgg di ànd ci dëgg di wax ak nit ñi militants yi ci dëgg waaw suba Lat Diop je pense dina jàkkaarloo procureur kii si la tamit nga xamante ni moom moo yóbboon 2700 kilos d'or mu rawale ko moom Macky Sall def naa Macky Sall moom or moom def naa Macky Sall la ko jiin donc ñoom ñëpp suba am na ñeneen ñu jàpp ñu ne ko ay ministère des finances ak yooyu bëri na instant bi tey am na ñu jëli gars yi même dimanche tey dañuy liggéey waa DIC am na ku ñu jëli je me rappelle bi am benn débat bu mu defoon TFM mook Amadou Ba muy wax ci président Ousmane Sonko wax yu ñaaw di wax ci affaire Adji Sarr wax yu ñaaw kooku jëli nañ ko tey parce que moom it dañ ko toppee ci affaire këpp kees semaine bi dina tàngaloo am na ñoo xam ne dañuy tal leneen lu dul campagne ba pare Benno Bokk Yaakaar xam nga da ngay calculer ci politique PDS waxuma seen ay wax parce que te PDS dem nañ fi élection locale amuñu dara à la fin lan lañ def dañoo ñëw def coalition Yewwi ak Wallu damay dox rek politique bi dañoo ñëw ànd Yewwi ak Wallu pour am li ñu am ci ay député mais PDS existé wu dafa xar ñoom Waré Sarr ñëpp dem nañu mais da ngay gis ni Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba fa nekkoon am 30 et quelques pour cent Amadou Ba xaaj na dem yóbbu ñenn ñi ñoom ñu ko sax keneen ki kiriku dem yóbbu ñeneen ñi mais ci diggante bi da ngay gis ni maire Mbour bàyyi na créé na parti boppam maire Mbour ak kan ñan ak ñan ñoo fàq maire ki nga xam ne mooy nekkoon directeur COUD génn na créé parti boppam donc APR bu ñu demee élection dañuy gën a chuter 10% sax boo matul duñ ko am donc am leen confiance seen bopp te dem élection te xam ni da ngeen koy gagné sénégalais yi ñi nekk di yuuxu mooy ñi nga xam te ni seen robinet dafa tëj sénégalais ñi naan dafa dëgër sénégalais lambda bi nga xam te ni moom voté président Ousmane Sonko nga xam te ni ñaxam lay dundee daan ñëfe ba léegi li mu doon dundee mi ngi koy dundee ñi yuuxu mooy ñi seen robinet tëj ñoom rek ñoo fi nekk di yuuxu mais nag dañoo rëy làmmiñ te dañoo am ay moyens c'est juste ça mais te ñu ci bëri nañ bëgg a nekk ci liste yi bëgg a nekk ci yenn position te am na position boo xam te boo fa nekkee doo campagne duñu campagne parce que xam nañ duñu gagné maanaam lépp lu dajaloo dafa dajaloo duñu am dara maire Mbour dafa am doole ci APR génn na créé na parti ki nekkoon directeur COUD génn na dafa am doole APR génn na créé parti boppam ñeneen ñoo démissionné ñoo xam te ni toog nañu defatuñu dara ñenn ñi nga xam te ni ay rapport dafa leen laal doo leen dégg am na ñoo xam te ni fàq nañ daw nañ génn réew mi
donc APR moo fi moo la yor deuxième partie 30% bi xaaj leen ko xaajaat ko tasaaroo na donc président Ousmane Sonko da ngeen di calculer nit ku yor nguur boo yoree nguur lu mu dee am na benn 20% boo xam te ni yaa ko moom ndax état bi nga yor dafa benn pourcentage boo xam te ni yaa ko moom am nga ko déjà sans compter nag militants yi ñëw man dama ragal li Kagame am ñii ñu dóor leen ay 80 et quelques % lañ leen di duma loolu su ma koy wax soo koy wax nag ay ree mais loolu moo am gars yi seen làmmiñ ñu rëy comme élection présidentielle ni mu demoon mais bis Ousmane Sonko ne peut-être campagne électorale war a direeku dugg ci biir dëkk bi gars yi maa leen di bàyyi ñu def noonu. bu alliance yu amee ñu génn kañ nga war a xam alliance bi jëmut fenn léegi demal ca Amadou Ba. léegi man dama wax man ci léegi kon demal ci alliance Pastef. dama wax ci ku may dem parce que yaa ngi ma laaj lan laa xool sama portable on vient d'avoir une information par rapport ak cette affaire Abdoulaye Sylla Ecotra SA mi nga xam ne moom objectif bi nga xam ne moo tax mu def bile communiqué plainte contre personne non dénommée pour faux et usage de faux dans les documents administratifs moom nag bile communiqué mu ngi ko jagleel kii di monsieur le procureur de la République di xamale ne que ñu ngi ko convoqué woon ce vendredi 20 septembre 2024 waaw parce que dafa am ay éclairage boo xam ne mu ngi koy indee par rapport ak dossier bi nga xam ne ñu ngi ko koy toppee mu ngi xam ne dañ ko convoqué woon ce vendredi 20 septembre 2024 foofu la si 9h si brigade bu affaire générale de la division des investigations criminelles dans les locaux du palais de la justice bu Dakar boobu les convocation bi nag déféré nañ ko devant ces avocats yi nga xam ne ñoo ko assisté alors qu'aucune prévention mu ngi xam ne carrément respecté wul li nga xam ne moo nekk notification yi nga xam ne waroon nañ ko def au préalable pour mun ko convoquer le motif de cette convocation nag lu ko waxaloon moo nekk wàllum 2700 kilogrammes d'or yi nga xam ne sur la base d'un ordre de mission signé par le président de la République Macky Sall moom Abdoulaye Sylla mooy xamle ba tey par jet privé de Dakar à Dubaï en passant par Paris Orly courant février 2021 outre cet ordre de mission que je venais de voir pour la première fois de ma vie. Ils m'ont montré un manifeste ou lettre de transport aérien au nom d'Ecotra. Loolu Abdoulaye Sylla moo koy xamle même si je n'ai pas pu obtenir les enquêteurs une copie du dossier, j'ai pu affirmer que ces documents ne sont des faux manifestes comme moom Abdoulaye Sylla li nga xam ne présenté nañ ko devant le procureur dafa jàpp ne que carrément c'est des faux amul benn yoon ab signature am bu feeñ wala sa signature Ecotra par rapport ak dossier bi nga xam ne moom leen ko toppee moom Abdoulaye Sylla mooy continuer ba tey nee na il s'y ajoute qu'il est de notoriété publique que de fin décembre 2020 jusqu'au mois de juin 2022 j'ai été hors du Sénégal en raison des difficultés et obstacles rencontrés dans l'exécution de mes activités industrielles du fait des abus perpétrés par l'ancien régime pour anéantir li nga xam ne moo nekk toutes ces activités moom nga xam ne si fin décembre 2020 jàpp 2022 mun nañu wax ne sax fekk ko woon Sénégal ndaxte rek dafa amoon ay jafe-jafe ak kii nga xam ne moo nekk le régime bi nekkoon pour ne pas dire le président de la République Macky Sall ba mu jëlee woon sax yenn ci ay activités mu ngi xam ne d'ailleurs la production de la copie de mes passeports et les vérifications faites par les enquêteurs auprès de la police des frontières en pleine audition ont suffi à démontrer les caractères fallacieux des dites accusations compte tenu de l'irrégularité qui entache les documents incriminés et de l'usage qui en était fait dans le seul but de nuire à ma personne et à mes intérêts. Le tapage médiatique que cette audition a provoqué depuis lors et les comptes rendus parfois biaisés d'une certaine presse a fini de terminer mon image et mon honorabilité et intégrer mes partenaires internationaux car aujourd'hui les règles de la complaisance sont
sont en exigence pour mener des activités économiques sur le plan international mu mel ni comme Cheikh Ousmane Touré mbir bi nga xam ne moom la ñuy toppee Abdoulaye Sylla si wàllum 2700 kilogrammes d'or yi nga xam ne jàpp nañ ne da ko lié ak le président de la République Macky Sall bu ñu sukkandikoo si bataaxal bi nga xam ne Abdoulaye Sylla xamle na ko moom dafa jàpp ne mbir yi ñu koy toppee ak même kayit yi nga xam ne présenté nañ ko devant les enquêteurs c'est du faux moom daal suñu bu ñu tënkee si lu mu bind moom loolu la xamle. Abdoulaye Sylla moom mooy setal boobu. waaw loolu la bindal. waaw dama lay laaj moom mooy setal boobu wala tribunal. fii kan mooy setalaate ah. kan mooy setalaate. dafa bind plainte c'est une plainte auprès du procureur. kan lay moom dafa bind plainte auprès du procureur. moo Abdoulaye Sylla. plainte la wax ne bind na ko auprès du procureur. contre qui lu mu ci mentionné. lii la bind nag mënu ko sax affaire Abdoulaye Sylla Ecotra SA personne non dénommée objet plainte contre personne non dénommée pour faux et usage de faux dans les documents administratifs. bon man daal li ma jàpp mooy daal fii boo setal sa bopp daal amu fi. tribunal lay setal fii tribunal lay setalaate. bu dee Abdoulaye Sylla ku set la tribunal la koy wax bu dee Abdoulaye Sylla ku setul la tribunal la koy wax. dañ toog déglu fa enquête bi di dem il faut rappeler aussi Abdoulaye Sylla c'est la même personne bi nga xam ne aussi moo traîné le groupe E-Media si wàllum justice aussi. non Abdoulaye Sylla Ecotra Abdoulaye Sylla E-Media Abdoulaye Sylla l'homme de l'ombre ak yi ñu ciy waxee nañ toog déglu fa enquête bi di mujjee. ñu xool fu enquête bi di mujjee moom de toute façon moom def na plainte contre X auprès du procureur ndax dafa jàpp ne rek gars yi dañoo def faux et usage du faux si li nga xam ne moo nekk ay documents administratifs. ba am na preuve ci ay li muy wax. waaw nee na certifié na ko de selon Abdoulaye Sylla ba tey l'information sànq leen ko am merci beaucoup merci à tous ces internautes yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi teewlu émission bi di face à Cheikh Ousmane Touré ñu ñëw si li nga xam ne ñeel na aussi Cheikh Ousmane tey jii Modou Ba mu mel ni comme dafa amoon rek rencontre bu mag boo xam ne def na ko ak ñi nga xam ne moo nekk les élus locaux ak moom nga xam ne ubbi na li nga xam ne moom lu muy tuddee moom Amadou Ba wàllum stabilité ak croyance même sa ay progrès yoo xam ne jàpp na ni ñoom bu ñu demee si li nga xam ne moo nekk élection législative yi Sénégalais yi gën a mun a kiiwaat li jëndiwaat seen soxla si wàllum économie ak koom noo gisee li nga xam ne moo nekk cette rencontre surtout avec les élus locaux est-ce que mën nañu wax ne cette sortie bii nga xam ne Amadou Ba joxe na ko am na beneen doon boo xam ne dina ko changer si élection législative yi. surtout avec les li ma ci jàngat daal mooy Amadou Ba ngi wane daal tey jii mu téye woon système bi. Amadou Ba ci façon Amadou Ba ci style am. léegi Amadou Ba ci façon de faire Amadou Ba ci style am léegi nag nañ toog déglu fii jëm Amadou Ba yaa même pas 6 mois Sénégalais yi jox leen ko benn raclée boo xam te histoire politique bu Sénégal mosul am diggante bi dara changé wu fi. mu ne day ñëwaat Amadou daa am xaalis gu mu yàq rek dama yaakaar. pourquoi nga bëgg a renvoyer yëpp si élection présidentielle. élection présidentielle yi passé na. parce que élection législative lañu. parce que Sénégalais yi dañ doon fal nit yaa même pas 6 mois jox ko 54% nu ko doxalal dëkk bi 6 mois matagul ñu jug na ko duñ la jox outil yooyu defaree dëkk bi loolu dafa yenul maanaam. te jàppal ni élection yi Pastef moo jug sans détenu politique nel benn. sans arrestation neel ñaar. sans obstruction wu def seeni caravane neel ñett. sans blocus neel ñeent. mais avec beaucoup de ressources et de moyens. Pastef bu duyee son plein xajut ci kenn ci réew mi. Pastef boo seen leader nekkoon kaso. Pastef bu am 1000 et quelques arrestations des dommages des dégâts physiques et psychologiques. mais jamono jooju ils étaient dans l'opposition. entrave yu dul jeex moo duma nit ñi à 54%. parce que boobu nekk au pouvoir nit di xalaat mu perte loolu xam nga man damaa bokkul ci
ñuy gént indi démb tey maanaam ramener hier à aujourd'hui man bokkuma ci ñoom ñuy sëmm di def nii daal ñooñu rek a gëm ni Pastef mën naa perte élection yi waaw moom gañ CDC boobu 15 réew mi amul xaalis ku am 15 millions yoo fa dugg yóbbu bismillah. D'accord. doo ko récupérer de. Mais là, on parle des élus locaux, maire. De quoi maire, tu parles. xam nga gañewu leen xam nga maire yi gañewu leen daf leen di hérité kese. waaye gañewu leen ñenn ñi daf leen di jënd xam naa. léegi man ma poser sama question boo waxee mairie da ngay wax maillage du territoire national donc mun nañ wax ne ñoom bu ñu nekkee en partenariat avec ces maires si élection législative yi te ñëpp xam ne ne maire yi lu ñuy représenté seen ay gox Cheikh Ousmane mun nañ ne mun na poser aussi sur la balance. maire yi nekkoon fi woon élection présidentielle dama lay. xam nga élection dama lay laaj rek non dama lay laaj rek maire yi seen pesé ci balance nekkoon fi woon. waaw d'accord léegi man may poser question pourquoi nga bëgg a ramener mbir mi ci élection présidentielle man foofu laay laaj. parce que diggante bi li fi dox bëriwul. 6 mois la loolu il faudra minimum 2 ans pour sentiment wu sénégalais bu dee xam nga comment voter les sénégalais mën a changer. donc tu es en train de raconter l'histoire politique du Sénégal. voilà ok ak ay analyse ak ay études statistiques et scientifiques il faut minimum 2 ans pour que les sénégalais commencent à changer d'opinion positif comme négatif. parce que moom ku am xaalis boo yàq rek dama créer service. d'accord ñu ñëw y a aussi une information Cheikh Ousmane bu ñu am léegi kii di Mame Diarra Fam moo ko xamle moom mu ngi xamle ne ba mu réfléchir décidé na du participer si li nga xam ne moom la jàpp ne une farce de trop nee na je ne déposerai pas ma candidature à une alliance avec celui qui m'a mis en prison qui a mis mon candidat qu'il a exilé pendant 12 ans et elle a combattu qui a accusé mon leader de vol de petit tapis du palais je ne négocie pas mes principes et marchande pas mes ambitions lii la Mame Diarra Fam xamle mon cher Ousmane. mu mel ni comme élection yi moom fu mu toll nii. am na ci droit loolu nga si léegi bon sans commentaire. sans commentaire Cheikh Ousmane ñu jeexal ak Pastef mi nga xam ne décidé na dem seul si élection présidentielle mu mel ni comme